asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu ñu ngi leen di nuyuwaat di leen ziar di ñëw tey incha allah ci benn secret boo xam ne képp ku nekk war na ko war a mën a def yomb na te jafewut ndax jamono ji problème yi dañoo bari moo xam problème mu santé la muy wér-gu-yaram moo xam problème mu couple la muy wàllu diggante moo xam problème mu am la moo xam problème mu tukki la moo xam problème mu famille la moo xam problème bu mënti doon lii yaatu na amul problème bu mu mënta faj li xajul ci dara kon képp ku ko dégg rek na ko jël def ko ak problème boo mënti am nga def ko li ci des yàlla barkeel ko ndaxte nekk na mbir moo xam ne mbir mu màgg la ñun ñi yenn saa yi nit dénk ñu ñaan nit yaakaar ñu ne ñu dama bëgg ngeen dimbali ma ci nangam yenn saa yi dañ koy def te incha allah rabbi su àndeek ndogalu suñu borom kooku li mu bëgg da ko ciy am dégg nga kon àddina moo tëddee noonu. nañ di ñaanlu rek nañ di fala itam di génne sarax di góorgóorlu ci suñu jëm bopp kon mi ngi noonu incha allahu rabbi conditions yi nag mooy nga set sell lii yaa ngi koy def environ maanaam diggante 1 heure bu 2 heures du matin nga jug jàpp ba set sol sa yére bu set sell sa kurus bu rafet bu baax nga jël teg julli ñaari rakka bu nekk nga jàng fatiha benn yoon mi alhamdulillahi rabbil alamin ba wala daalin amin nga teg si ixlaas muy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad nga def ko 11 fois muy fukk ak benn dégg nga kon bu ko defee rakk bu nekk da nga def fatiha ak ixlaas fukki yoon ak benn mu nekk ñaari rakk nga sëlmal boo sëlmalee toog téye sa kurus nga def astaghfirullah téeméeri yoon nga def sallallahu ala muhammad téeméeri yoon dégg nga foofu nag ñi am na ñuy def salaatu fatiha kon boo defee astaghfirullah téeméer am na ñuy def salaatu fatiha téeméer bu la neexee tam nga def sallallahu ala muhammad téeméer boo si mën rek baax na ndaxte yëpp julli si yonent bi la soo paree nag nga téye sa kurus nga def lii nii may bëgg a wax muy maadaama mulk lillahi wahidi qahaaru maadaama mulk lillahi wahidil qahaaru am na ñuy wax tam maadaamal mulku lillahi wahidil qahaaru boo ci wax rek baax na su ko defee boobu da nga koy réciter maanaam da nga koy zikr sa kurus 66 fois dégg nga su ko defee incha allah rabbi nga tëjee ko benn salaatu faate wala nga tëjee ko sallallahu ala muhammad ñetti yoon soo paree nga ñaan si bépp aajo même sujjóot yi ngay sujjóot sax si julli bi boo sujjóotee sa jë foofu noonu bu la neexee ñaanal lépp loo bëgg yàlla suñu borom ndax di nga ko jege wasjud waqtari bi foofu da nga koy jege kon nekk na mbir moo xam ne ñun ñu leen koy jox ni xam ne lu ñuy wax bu baax kon képp ku ko mën na ko def ndaxte yàgg nañ ko defal ay doomi aadama wax dëgg yàlla suñu borom nag moom mooy nangu waaye yenn saa yi itam alhamdulillahi rabbil alamin ba yooyu day faral di kii ndaxte dafa am doole kon fonk leen ko ngeen di ko def jafe-jafe boo mënti am bu la bettee ak lu mënti doon mënoo dem fenn di ko wax kenn mënoo dem di ñaan lu wala nangam mën nga ko jël nga def ko kon tey loolu leen indiloon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.